أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu nuyub lislaam di sant yàlla sunu boroom di julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam di sant Cheikh al Xadim di ñëwaat ak yéen ngir wéyal téere bi nga xam ne dañ ko doon firi ci wolof te mooy Cheikhuna al Xadim fii maqarrihi aw mamarrihi wa duyuri ñu tolloon fii nag ci fanweereelu dëkk ak juróom-ñett ci bërëb yi nga xam ne sëriñ bi jaaroon na fa te mooy romb gu sëriñ bi romboon ci kër sëñ góor mag jaw nga xam ne ci taal bi sëriñ bi la bokkoon sëñ góor mag jaw kon bi nga xamee ne sëriñ bi julli na jullik taksaan foofa ca Sanna ci ñetteelu bis ci weeru kori wi tolloog bisub gaaw ba mu fa jullee taksaan nag la fa daal di jóge nag boobu nag la fa daal di jóge jëm ci kër taalibeem bii di sëñ góor mag jaw nga xam ne bi mu fa agsee dafa daal di boole jullik timis ak jullik gee da ko boole gannaaw bi nga xamee ne ni def na loolu daa daal di wéy nag jëm ci Makka Samba Baabu kon Makka Samba Baabu mooy fanweereelu dëkk ak juróom-ñeent ci dëkk yi nga xam ne sëriñ bi jaar na fa foofu ci Makka Samba Baabu ci kër sëñ Galaay Jaw fa la sëriñ bi fanaan ba mu xëyee nag la daal di dem Mbakke Kajoor ci baayam bu ndaw boobu di sëñ Ibrahima Mbakke kon ak ñëw ñaareelam ci Mbakke Kajoor waxoon naa leen ci gannaaw ne dëkk yi nga xam ne dem na fa demaat fa ñaare bu ñuy lim nombre yi dëkk yi duñ ko ci boole maanaam ca ñëw dem bu njëkk ba rek boobu la ñuy tudd turu dëkk ba wax na mu tollool ca lim ba daa Mbàkke Kajoor nag waxoon nañ ko moo tax duñ ko boole ci lim bi waaye danañ wax nag wàcc gam fa wàccaat kon wàccug ñaareel ci Mbàkke Kajoor mooy fii moom la bunt bi di wax kon ci Mbàkke Kajoor googu sëriñ bi am na fa ñetti at ak genn wàll loolu nag boo ko boolee mooy bi fi baayam nekkee di sëriñ Mor Anta Sali ak gannaaw bi baayam laqoo waaye nag ñëwaatug ñaareel gii moom bam fa ñëwee yàggu fa lool ndax dafa mel ne benn bis rek la ak ay heure benn bis ak ay waxtu rek la fa am ba mu ko fa amee nag daat fay jóge ci juróomeelu fan ci bisub juróomeel ci weeru sawaal te mooy weeru kori mu daat fay jóge ma ngi fa jóge nag ci ngoon nga maanaam ci takkusaan jooju nga xam mooy takkusaani altane jooju tolloog juróomi fan ci weeru kori sëriñ bi daat fay jóge daal di jëm nag ci kër muritam boobu di taalibeem bi di sëñ Masamba Xari Jóob ci ñu koy wax kër Moxtaar kon ñeent fukkeelu dëkk ci dëkk yi sëriñ bi jaaroon mooy kër Moxtaar kon ci kër Moxtaar googu nga xam ne fa la sëñ Masamba Xari Jóob nekk fa la sëriñ bi fanaan daat fay yenduwaat maa ba fa fanaanee bu mu xëyee daa yendu maanaam bëccëg bi daal fa la ko jeexale mu tolloo ak maanaam bisub talaata waaw léegi nag ci bisub talaata boobu nag ca ngoon ga sëñ bi daat fay jóge daal di jëm ci kër beneen taalibeem ñu koy wax sëñ Moxtaar Silla nekk ñaxal waaw sëñ Moxtaar Mariama Silla nekk ñaxal waaw ca ñaxal kon ñaxal mooy fanweereelu dëkk ak benn mooy ñeent fukkeelu dëkk ak benn ci dëkk yi nga xam ne sëriñ bi jaaroon na fa kon ñaxal gii nga xam ne fi la sëñ Maxtaar Mariama Silla dëkke nekk fa sëriñ bi am na fa nag ay fan
gannaaw bi nag la fa jóge daal di dem ci kër ab taalibeem ba tey ñu koy wax sëñ Maxtaar Samba Diop ca kokki guy waaw kon fi nga xam ne mooy kokki guy mooy ñeent fukkeelu dëkk ak ñaar ci dëkk yi nga xam ne sëñ bi jaaroon na fa kon foofu nga xam ne mooy kokki guy sëriñ bi ñëw na fa ba mu fa ñëwee fa la yendu waaye nag taxul mu fanaan maa dafa yendu rek ba mu fa yendoo ba ngoon mu daat fay jóge avant jant bi soon nag la fa jóge daal di jëm Daaru Salaam Daaru Salaam gi nga xam ne mooy kër Cheikh Sidi Muxtaar mu àgg fa ci guddig àllarba ji tolloog 20 fan ak benn ci weeru kor yi muy weeru shawaal nga xam ne comme ni ma ko waxee ci gannaaw rek weeru kor wi ma ngi ko tàmbalee woon ca Ndar ñëw sann ci juróomeelu fan ba waaw ci juróomeelu fan ba wala ci juróom benneelu fan ba la ñëw sann waxoon naa ko ci gannaaw kon bu ñu seetloo diir bi nga xamee ne nii sëriñ bi am na ko bi mu jugee Ndakaaru ba ni mu ñëwee Daaru Salaam boo ko seetloo day daal di nekk 2 weer ak fukki fan ak juróom waaw 2 weer ak fukki fan ak juróom la lay jox mooy bi mu jugee Ndakaaru ba ni mu agsee fi nga xam ne mooy Daaru Salaam kon 2 weer ak fukki fan ak juróom la lay jox mooy bi mu jógee Ndakaaru ba ni mu agsee Daaru Salaam 2 weer la ak fukki fan ak juróom boo ko xoolee ci loolu daal lay toll. ndax mi ngi wàcc Dakar juróom-benneelu fan ci weeru Sha'ban comme noonu ma ko waxoon moom daal boo ko xoolee 2 weer ak fan ak juróom lay doon kon Daaru Salaam nganuk sëriñ bi ci Daaru Salaam wala bi faslu di wax kon ni ma ko waxee rek muy 20 fan ak benn ci weeru kori bi toll guddik àllarba di 1320 tolloog 1903 ci atum tubaab ci la sëñ bi ñëw kër rakkam dib taalibeem di maam Cheikh Anta nga xam ne maam Cheikh Anta moom maanaa dafa gàttandoo sëñ bi gàttandu gu yéeme ci wàllu maanaa ak cofeel ak ku xay bëgg ko lool laal sëriñ bi am fa fukki fan foofu ci Daaru Salaam fukki fan yu naat yu neex yoo xam ne daal maanaam macha allah fees del maanaam ak i teraanga ak i ngeneel nga xam ne bis bu ne danañ fa rey fukki nag fukki yëg waaw wax nañu sax nit ci ñenn ñi nett li wax nañu àgg nañu sax bëgg a tër nit ngir bëgg ko rey ngir rek bëgg ko teral suñu waaye nag xam gi nga xam ne rey doomu aadama dafa xaram moo tax loolu nekkuñu di ko def waaye rek ngir wan sëñ bi rek ne ko daal lépp yaa ko moom moo taxoon xam naa maam Cheikh Anta di doxee doxin woowu kon mu nekk ngan gu dugg ci histoire yoonu murid ngan gu ràññeeku goo xam ne daal ki kenn dootu ko fàtte ndax maam Cheikh Anta da caa feeñal ak bëggam gu wér-wér maanaam sëñ Tuubaa ak xeer gum xeer ci sëriñ bi nga xam ne lépp loo xam ne daal bakkan dana ko ittewoo dana doon lu neex ci bët lépp rek ci wàllum ñam maam Cheikh Anta andi na ko fa ngir tarale ko sëriñ bi comme ñu ñëwee ci alxuraan da koy yut'imuna ta'ama ala hubbihi di joxew ñam te fekk bëgg yàlla ak bëgg lu baax rek moo tax nga di ko def loolu feeñ na ci doxinu maam Cheikh Anta ba ci biir ngan googu kon loolu mooy li aju ci nganuk Daaru Salaam gi léegi nag ñeent fukkeelu bërëb ak ñett ci bërëb yi sëriñ bi nekkoon mooy Daarul Manaan
kon Daarul Manaan mooy ñeent fukkeelu dëkk ak ñett ci dëkk yi nga xam ne sëriñ bi nekkoon na fa comme ni ma ko waxee léegi ci Daaru Salaam loolu mooy li nga xamee ne nii moo xew ci Daaru Salaam ci diggante sëriñ bi ak maam Cheikh Anta muy ngan googu ba ca bis ba ca mujj nag waaw te xam naa ne su ma jumul daal maanaam li may jot mooy bis bi njëkk ci weeru digg wi bis boobu nag ci la sëriñ bi génn ci buntu pot ba muy buntu ba féete ca gannaaw buntu bu ndaw ba daal di ñëw nag ci bërëbam bi nga xam ne mooy Daarul Manaan wax nañu bi muy ñëw sëñ Omar Gueye la àndal te booba daa julli suba ba noppi rek daal di génn ca buntu pot ba te mooy buntu ba ca gannaaw buntu bu ndaw ba nga xamee ne mi ngi jëm Daarul Manaan nag yàlla defoon na nag booba maam kii nga xam ne mooy ki ko wuutu nga xam ne bi muy dem ci géej gi moom la fi bàyyi woon di maam Thierno Cheikh Ibra Fati booba mi ngi woon Daarul Manaan ak njaboot ku sëriñ bi ndax sëriñ bi da ko joxoon ndigal bi mu nekkee ci géej gi moom sëñ bi daa joxoon ndigal maam Thierno ne ko na nga yeesalaat Daarul Manaan waaw bu ko defee nga dëkkal fa njaboot ga Tuubaa moom nga bàyyi ko noonu mu ràpp maanaam ñu bàyyi ko noonu loolu moo tax ginnaaw jot na ndigal sëriñ bi maam Cheikh daal def noonu moo tax bi sëriñ bi jógee ci géej gi ba jógee Daaru Salaam kon comme noonu ma ko waxee ba mu ñëwee mu fekk maam Cheikh nekk foofu ak njaboot gi yàlla defit liggéey maanaam bañ doon def ci biir kër ga di ko defaraat ndax bi ñu yégée ne sëriñ bi ñëw na mi ngi Daaru Salaam ci lañ tàmbali di defaraat kër gi nga xam ne kon diirub bi nga xam ne sëriñ bi am na ko Daaru Salaam te mooy fukki fan yooyu ma wax bi fukki fan yi jeexee ba muy ñëw Daarul Manaan fekk na kër bu Daarul Manaan ga ak la ci aju lépp defaraat nañ ko moo tax bi sëriñ bi ñëwee ci bis bi njëkk ci weeru sil xeex comme noonu ma ko waxee bis bi njëkk ci weeru digg bi sëriñ bi daat fay ñëw ba mu ñëwee fa la nekk nag ba ca weeru tamxarit wa waaw ba ca weeru tamxarit wa yàlla def nag yàlla daal di dogal nag kër gu Daaru Manaan gi ci nañ ko waxee mu lakk am fa waaye bi lakk gi amee sëriñ bi la mu digle rek mooy bu ñu génne benn bagage nañ bàyyi bagage yëpp ci biir waaw gannaaw bi nag la jóge Daarul Manaan daal di ñëw Daarul Alim al Xabir nga xam ne fa la taalibeem bu mag boobu nekkoon di sëñ Abdourahman Lo moom mi nga xam ne moo yore woon daari alxuraan ju mag ja nga xam ne lu bari ci waa kër sëñ Tuubaa ak bokki sëriñ bi ak taalibe yi foofu la ñu génne maanaam foofu la ñu jànge kon loolu mooy li aju ci Daarul Manaan ñu ñëw nag ci Daarul Alim al Xabir nga xam ne mooy ñeent fukkeelu dëkk ak ñeent ci dëkk yi sëriñ bi nekkoon kon ci weeru tamxarit woowu ma leen wax xam xanaa fa la sëriñ bi ne ba dee weeru tamxarit Daarul Manaan léegi nag ci weeru tamxarit woowu ci la sëriñ bi jógee Daarul Manaan ñëw nag ci bërëb bii nga xam ne mooy Daarul Alim al Xabir nga xam ne sëñ Daam Abdourahman Lo la ko sëriñ bi bàyyee woon sëñ Daam Abdourahman Lo moomu nga xam ne ci ñi njëkk a jaayante ak sëriñ Touba ca Mbàkke Kajoor ci ñooñu la bokk ndax wax nañu ne mooy ñetteelu nit wala ñeenteelu nit ci mbooloo mu njëkk ma nga xam ne ñoo njëkk a jaayante sëriñ maa dal ñi jaayante sëriñ bi daal moom moo leen ñetteel wala moo leen ñeenteel kon xam nga kooku yàgg naa ànd ak sëriñ bi nga xam ne jaayante ne ak sëriñ bi da ko féetale wàllu njàngalem alxuraan daa nga xam ne mooy jàngal doomi sëriñ bi ak doomi taalibe yi ak doomi bokk yi kon nag yàlla na ko yàlla fayal ko lislaam fayal ko muridisme ngeen jaa rafetu pay kon noonu la sëriñ bi jugee Daarul Manaan daal di ñëw Daarul Alim al Xabir nga xam ne ba mu ñëwee dafa njëkk a wàcc ci kër gi nga xam ne moom moo ko fa defoon bu yàgg xam nga wax naa ne sëñ bi moo ko sañcoon bu yàgg waaye da ko bàyyi woon ak sëñ Daam léegi nag ba mu ñëwaatee dafa njëkk wàcc ci kër gi nga xam ne fa la njëkkoon a nekk nga xam ne moo ko sañcoon bu yàgg bàyyi woon kook sëñ Daam mi may wax léegi fa la njëkk a wàcc waaye daal di wu fay sax waaye dafa daal di digal sëñ Ibra Fall Cheikh Ibra Fall ak sëñ Massamba Diop ak sëñ Ibra Sarr sëñ bi digal leen ñu defaralaat ko maanaam nag ñu defaraat geneen kër gu yees maanaam nag ñu defaraatal ko geneen kër gu yees goo xam ne nag du sori kër gu njëkk googu nga xam ne
wax naa leen ko léegi nga xam ne fa la njëkkoon moom la njëkkoon a sanc waaye loolu lépp nag mi ngi ko diglee ne nañ ko def ci benn bis bi nga xam ne ci benn bis bi ci la ñu defar kër gi ba màgg bi nga xamee ne nag ñooñu ma wax noppi nañ ci liggéey bi mooy defar nañ kër gi ba màgg nag sëriñ bi daal di ñëw nag ci kër gu yees googu daat fay am lu tolloog weer wu tegal ci biir diir boobu nga xam ne sëriñ bi am na ko ci daarul alimul xabir muy weer woowu muy weer woowu ma wax bu noppi daal di tegal diir boobu ña ngay defaraat nag kër gu daarul manaan ga di ko yeesalaat comme ni ma ko wax ci gannaaw xam nga dafa lakkoon nga xam ne liggéey ba daal taxawut ba ni mu àggee ci kàttanu yàlla ba mu àggee nag sëriñ bi daat fay demuk ñaareel moo tax ñu wax fii ci bunt bi delluk sëriñ bi daarul manaan waaw maanaam delluwaatuk sëriñ bi daarul manaan kon noonu la sëriñ bi delloo daarul manaan gannaaw boo xam ne ñett ñooñu ma wax di Cheikh Ibra Fall ak sëñ Massamba Diop ak Cheikh Ibra Sarr defar nañu këru waaw gannaaw boo xam ne nii sëñ Ibra Sarr ak Cheikh Ibra Fall ak sëñ Massamba Diop defar nañu këru daarul alim gi ba sëriñ bi am fa diir boobu mu fa am yàlla defit këru daarul manaan nga ñu defar ko ba mu àgg sëriñ bi nag daal di jóge nag daarul alimul xabir daal di delluwaat daarul manaan ba mu delluwaatee daarul manaan nag niñ ko xamee rek noona rek la continuer te mooy aada ja mu nekkoon te mooy di yaatal nit ñi di leen yéege ci yàlla dong yi mu àndaloon it di taalib yi ñoom it yoon wi mu leen tegoon rek ci yoon woowu la ñu nekk di jàng di jàngale di liggéey di wàcc ay kaamil suba ak ngoon loolu nag tax na seen itte gën a yéeg seen itte gën a kawe seenu taalibit gën a yokk lool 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 ginnaaw nag nga xam ne sëriñ bi situation yi mu nekkoon comme noonu ma ko waxee nga xam ne daal moom mi ngi ci lim baaxaw nekk rek te mooy jaamu yàlla ak yar nit ñi ginnaaw nga xam ne nag léegi mi ngi ci loolu te lépp dafa gën a yokk di gën di am résultat di gën di jëm ca kaw di gën a amit maanaam ak dal ci fi mu nekkee ci mooy daarul manaan nga xam ne daal am na stabilité kenn déggu fa benn coow lépp macha allah tabaarkalla bi lii amee nag tax na nag ñi nga xam ne ay noonam la ñu doon ay rambaajkat seen xolit di gën a fut ñu gën a iñaane sëñ bi ñu gën a bañ sëñ bi waaye yemuñ ca loolu waaye dañoo wëlbatiku di ko mere maa di ko fexel di fexel ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ay fexe yu doy waar loolu nag tax na ñu jël ay tuuma yeneen ay tuuma yu yees xam nga tuuma yu njëkk yi bokkut ak yi yeneen tuuma yu yees waaw ñu andiwaat ko nag ak ay fen yoo xam ne daal dara wéru ca lépp ñoom ñoo ko ràbb daat koy wax ne sëriñ bi mi ngi koy def loolu nag na nga xamee ne noonu la demee mooy lal yi nga xamee ne nii ak bagage yi nga xamee ne nii moom la ñu jëndoon bi kërug daarul manaan gi noppee nga xam ne la tax ñu jënd ko mooy ñu mën koo def ci kërug daarul manaan gi waaw bagage yooyu comme noonu ma ko waxee mooy lal yooyu ak bagage yooyu dañ ko doon jële fañ ko jënde di ko yanu waaw nga xam ne ay mbooloo ñoo ko yanu dongo yi ñoo ko yanu waaw léegi nag biñ koy sëf nag di ko yóbbu daarul manaan ci la ñenn ci ñi nga xam ne ay rambaajkat lañu waaw daal di gaaw dem fekk ki nga xam ne nii moo nekkoon chef de canton bi féete woon ci wàllu googu ci wàllu maanaam bawal gi mu daal di gaaw nag dem wax ko ne ko daal am na lu ma gis su fekkoon ne sax nam ko gisee noonu la ko waxee waaye nag yëmu ca da koo waxeen bu dansé boo xam ne daal dëppawut ak la nga xam ne mooy dëgg ndax la mu gis te mooy tànki lal yooyu nga xam ne dañ ko yenoo fañ ko jënde jëmale ko daarul manaan ak bagage yooyu mu gis moom dafa maanaa daf ko firee maanaa dafa wax ne loolee day ay ngànnaay la yoo xam ne ngànnaay la yoo xam ne maanaa dañ ko nëbbu dañ ko muur loolu la wax chef de canton bi
ne ko daal gis naa ñu yanu ay bagage sa bagage ay ngànnaay la bi nga xamee ne nag kii nga xam ne ni moo féete ci wàllu gi sëñ bi nekkee doon chef de canton moom it ni ñu contrer sëñ bi ak ni ñu bañ sëñ moom it noonu dëgg la contrer sëñ bi noonu dëgg la bañ sëñ bi loolu tax na nag moom it mu daal di def loolu occasion ca sensé mu def loolu occasion pour gën a mën a taqal mbirum sëñ maanaam gën a wax daal ñi nga xam ne ñooy nasaraan bi leen laal sëñ bi daal moom ab jihaadkat la ab xeexkat la bëggul jàmm nangam ak nangam waaw ginnaaw moom moo ña doon soxori sëñ ña doon ñaari sëñ bi moo ñoom rek ñoo am atte moo tax moom biñ ko waxee lii mu daat ko fay def occasion nag pour gën a mën a taxal sëñ bi ci tubaab yi kon loolu lépp jubluwaay bi rek mooy lii sëriñ bi nekk woon mooy ni mu doon nekk ci jàmm di maanaam di yar nit ñi ànd ak stabilité amuñu benn jafe-jafe loolu moo leen seene maanaam mooy li nga xam ne moo leen seene ñoom bëgguñu loolu daal wéy waaw moo tax ñu daal di def noonu ñu def kon ci yooyu la ñu nekk rek di fen di rabbu di dajale seeni pexe ba ni yi nga xam ne noonu la fa maanaam gendarme yi ñëwee mooy maanaam soldats yi noonu ñu ñëwee Daarul Manaan rek ngir xool si kër gi comme lañ ca wax gëstu ko ba xam ndax lañ ca wax dëgg la wax ay ngànnaay fa nekk wala déet nga xam ne ki nga xam ne mooy buur siin nga xam ne moom ci wet gi féete jaxaaw ci maanaam ci côté yi maanaam Saalum gi moom moo nekkoon maanaam chef de canton bi ci côté jaxaaw buur siin moom rek mooy ki nga xam ne daal la ñu siiwaloon wax ko ci ay fen moom loolu nekkul di ko dëggal maanaam ba ñu dajee seen daje ba ca Ndar moom dafa ñëw weddi nu métti sax wane ne loolu wér dañ koy taqal rek waaye kooku nitu jàmm la waaye teewul rek ñoom ñu daal di ñëw comme noonu ma ko waxee ñoom soldat si daal di wër kër gi seet ko ci biir ak biti waaw yor seen i ngànnaay yor seen i xeej waaye nag lépp rek ci kàttanu yàlla ak tawfeexul yàlla mënuñoo gis dara loo xam ne nii ay ngànnaay la wala ca lañ doon taqal sëñ bi mu daal gisuñ fa ay ngànnaay gisuñ fa lenn daal loo xam ne day màndargaal ne sëñ bi xeex la bëgg wala yu mel noonu ñoom ñii nga xam ne nag ñoom ñoo waxoon loolu nag ñu daal di am gàcce daal di wëlbati ko daal di dellu am gàcce ndax ginnaaw loolu la ñu siiwaloon ba tax ñu daat fay yabal ñañ fa yabal te bañ ñëwee bañ visité xool gisuñ fa dara moo tax dañu daal di maanaam dañu daal di am kersa waaw ñu daal di am kersa nag ñoom kon xam naa ñu yemale foofu mbànd bi incha allah ba yeneen yi ñëw ñu àggale ko yàlla na yàlla defal dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu